man da jaxle na ren gi mani wara dem makka sa amu ken kuma wara yut sama ginaaw sama mom sama doom yep ay xalale ratena ay doomu jigen la yar sa amu ken ku sama xel nek ci koñ bi man kala wara ko sa pour mu jappal ma sama ginaaw ñu bokk ñep ñep dem ñen ben ma rek la fa yalla baye sa ay doomu ndaw la yar ah xam ko baye adama xam man duma tek gatch boné ba ñew inshallah do am lo naxal mu xam nga man dafa la ñaan rek dem ci jamm ñu ci jamm aji makam wa lu baax ala ñu jamm ñu ci jamm fa baax na may daw way waaw ñu ma ñewal gi sama ñam dem ma bay mom luma jënum xar mom ah dama bay di sam doxam bu ngi xale mana yor ba leg mu ma jënum xar kal fumu yalla digge rek ci yalla ni ba ki demul sama ndam bu son mo fi ki nan dal ki nan xar yeurma da lu mu jine te yalla ñu digge mu 2 millions ma rek lu sant yalla rek ñay na nak bu lu yalla taccu da ngay fecc xar mu fecc 2 millions yi di mu ko joxe inshallah 1 million sama kër la xé def yene 1 million ma def ci kër 1 million la xé bu ñewal mu togg sama bu sa baxna nga na 200 millions baxna bu ñëne ko ubay yaxen na nga tax ñu 1 million ma def ko sama jibo ni xaar ma jibo boy bay mo du legi mu taana ma xal sama jibo xal ma xal 300,000 ay xato 300 day ndaw ba ma du xal 500,000 inshallah xaar ma jibo legi ag ci mom